waaw gaynde daal la moom. kan ci. ba Sëñ Cheikh Saliou Mbacke. waaw gaynde la moom lañ gis nag. gaynde du jëm waaw gaynde daal lañ àndal moom. sëñ bi daal moom ab ragal doo ànd ak moom. te mooy nawet bi moom ñun moom duñ yëg métti sax dañ ko bàyyi yëg. waaw ndax yow ki métti moom boo ko yëg te ki nga ànd gën laa nga gis ne li mu nekk moo gën a métti li nga nekk. te moom feeñalu ko te doo gis mu taxaw fenn ba wax heure bu ne addiyee nga gis mu jigéen di addiyee kenn mënu ko si addiyee ji ku ànd ak moom daal doo ragal te daara ji li ñuy dundee rek sa suur moom jéggi na doyoo lool. waaw ab ragal moom li ñuy dundal nii ab ragal tam li ñuy yor ak faj yi hôpital yi ñuy faj te dara daal manqué fu daal waaw lépp ngi mat waaye courant bi kay ñun néeg boo def am na ventilo waaw te suñu bee fay lépp ñun daal manqué wuñ dara boo duggee si daara ji dangay gis néeg boo xam sa ventilo baa ngay daw te kenn nekk waaw loolu daara ji moom masha Allah boo gisee gone yi bërti bërti rek nga xam ne daara ji neex na waaw xam ne gone gu romb suñu daara moom di wat di bërti bërti moom boobu daaraam neex na waaw ak gone moom dëgg yàlla bu daaraam neexut bu romb suñu daara dangay gis bu suñu daara